salaamaaleykum mbokk yi topp seen site internet Khidma TV comme ni ñu leen ko doon defalee saa su ne gis ngeen démb ba léegi ñu ngi leen toppal seen fondation bi nga xam ne moom mooy fondation ànd jëfal Serigne Saliou te nag ñoo ngi nii fi nga xam ne moom mooy Xelkom janoo ki nga xam ne si nii mën naa ne écran yi Khidma TV xam nañ ko bu baax muy jëwrin Sine Bàcc jëwrin Sine Bàcc tey yéen waa fondation bi ngeen ñëw c'est la première fois ngeen ñëw fi nga xam ne si nii moom mooy Xelkom est-ce que mën nañ xam yeen moyen de préparation ngeen def pour mën a réussir lii nii. bisimilah jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëfati Serigne Saliou ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp di leen nuyu di leen siyaare di ci jiital Serigne Mountakha ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di nuyu Serigne Cheikh Saliou Mbacké bu baax di santaat Serigne Saliou bu wér bi ñu fekkee lii li ñu mën a wax daal mooy jëwriñ sant nañu Serigne Cheikh bu baax comme ni nga ko waxee léegi suñu première édition ngi nii ñu ñëw Xelkom ci wàccaay boo xam ne ci fukki fan ak ñett lañ ko tënk daal di ñëw Xelkom ngeen gis tawféex ji nga xam ne yéen a ko témoignal seen bopp ñu ci sant Serigne Saliou di ci sant suñuy jëwriñ njaayam sama Serigne Saliou jëwriñ universel ñu ngi koy sant bu baax di sant mbokk taalibe yëpp ci li nga xam ne mooy taxawaay bi ñu am ba ñëw ci Xelkom ji mën naa ne bu ñu ko réussirul itam def nañ ci li ñu mën di ci sàkku ngërëmul Serigne bi sëñ Xaadim bu ñu gisee moyen de transport ak li nga xam ne si ni moom mooy kii doonu lu ndaw est-ce que mën nañ xam naka ngeen def budget bi ak genre yooyu noonu ba dajale ko yéen ak ñi nga xam ne si ni moom ngeen doon àndal ci liggéey bi mooy seen morom fondation yi maanaam seen naataango yi. waaw jërëjëf jëwriñ waaw di sant jëwriñ zone yëpp Dakar Mbour Thiès Kaolack di sant waa Pekes di sant itam waa Mbour comme ni ma ko waxee léegi rek ak waa Touba. Moyen de transport bi ñun ñëpp ñoo si jàpp biñ ko lancé rek bi ko sëñ bi yëkkatee ndax nam ñu ko waxee woon saa boo leen déggee sama kaddu loolu mooy seen ndigal ba ñu déggee kaddoom annonce bi rek boobu lañ noppee am jàmm ci diir bu néew ñu dajale fi benn budget boo xamante ne nii toll na ci 1 million yoo xamante ne nii mën naa ne teg na loo xamante ne nii mbokk taalibe yi dajale nañ ko indi ko fii ci Xelkom samp waañ boole bernde ak dugg ci tool yi liggéeyal Serigne Saliou ñi ciy santaat Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax di sant mbokki taalibe yëpp membre fondation ànd jëfal yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp incha allah. sànq ci seen biir réunion ñoo ngi dégg ngeen di wax benn zaaru ziar est-ce que mën nañ xam ziar bi naka lay tëddee benn somme la boo xam ne dañuy dem jot ko seen Cheikh Saliou wala. est-ce que waaw kay jërëjëf loolu mooy li nga xam ne nag mooy yitte ji muy ziar bi ñu war a def muy février dañ commencé koo waajal fi mu toll nii ndax bëgg nañ mu nekk ziar boo xamante ne àdduna bépp lañ ci woo. du fondation ànd jëfal rek dañuy siyaare ji Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou dañ koy xoolee Serigne Saliou Mbacké dafa mel ni Serigne Saliou la ñuy fekk te ñun Serigne Saliou rek la ñu bëgg ba tax na dañoo war a takk suñu addi yi ndajale yëpp ci at mi ndax lii ñuy def fii yëpp activités yi ngay gis yëpp fondation ànd jëfal di ko def laalul ci keesam fukki dërëm ngir defee ko ay jaayante lay doon léegi nag addi yi ndajale ci at mi yëpp lañ bëgg a dem jébbal ko Serigne Cheikh mu defal ñu ko ci liggéey Serigne Saliou bi loolu février la incha allah le 7 février lañ ko bëgg a def ba tax ñu ngi koy waajal bu baax a baax te di ko bàyyi xel di ci woo ñëpp yéen waa Xidma nag loolu moom seen bis la xam naa ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax incha allah. kàddu gu mu diggee ak. waaw di santaan mbokki taalibe yëpp di sant bu baax jëwriñ communication jëwriñ As Bamba Sylla li lépp moom la ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di taxawu na liggéey bi ndax moyen de communication bi ngeen gis yëpp ba liggéey bi yaatu ci àdduna bi yëpp ay pexeem la ak ay man-manam ba tax na ñu ngi koy sant bu baax di sant jëwriñ yëpp rek bàyyiwuñu kenn ñi ngi lancé appel mbokki taalibe yi mbooleem ku bëgg liggéeyal Serigne Saliou bëgg ànd ak ñun jëfal Serigne Saliou na yegg si ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou loolu rek mooy suñu yitte jërëjëf yaaram. ok jërëjëf. ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo fi ñu leen baax a nuyoo muy. seen bi nga xamante ni mooy Khidma TV kon mu mel ne àgg nañ ci cappaandaw gi nga xamante ni mooy cappaandaw liggéey bi muy liggéey bi nga xamante ni àndoon nañ ko fondation ànd jëfal Serigne Saliou mu mel ne xéwal dugg na ci ak tawféex ginnaaw bi nga xamante ni Serigne bi mi ngi joxe woon ndigal li la 14 octobre bi Serigne bi joxee ndigal li la 14 octobre la fondation ànd jëfal Serigne Saliou daal di jëloon seen ay matuwaay ci la 15 bi diggante boobu nag ak bi ñu accès fondation ànd jëfal Serigne Saliou dajale fi lim bu takk boo xam ne mi ngi jógee ci yenn zone yu fasanti ko lu ci mel ne zone Touba lu ci mel ne zone Dakar zone Afrique du Sud zone Espagne zone Louga ak bureau international bi jëwri ni seen i jaayante ak zone Thiès zone Mbour
zone Kaolack ak jëwrin Pape Touba bu Italie ak zone Pekes zone Risatol di sant ñëpp ñi nga xamante ni dugal na ci loxo ku mel ne Serigne Gora Ba diggante boobu nag li nga xamante ni fondation bi collecté na ko ci xaalis boobu nga xam ne doon na ko def mu ngi tolloon ci 835 800 francs 835 800 francs moom la fondation bi collecté woon. ginnaaw loolu am na ay adde yu ci dolleeku ba mu yëg ba toll ci lu mel ne 1 million yu teg weccet ci biir dépense yi nga xamante ni fondation bi dépassé na ko mooy ci zone yëpp yi nga xamante ni danoo wutee ak zone Touba moyen de transport bi nañu xam ne fondation ànd jëfal Serigne Saliou moo dégageel boppam budget bi luy ay otoom ngir oto yooyu mën na ñëw fii nga xamante ni mooy ci tool yi zone bii nga xamante ni moom mooy zone Touba rek moo am oto boo xamante ni bàyyi ko na fa te bokkul ci li nga xamante ni moom mooy xaalis bi nga xamante ni biir sa boobu dégagé woon nañ ko kon loolu mooy li fi jaar xam nañ ne file ak mardi incha allah dinañu génn rapport bi nga xamante ni mooy wane dépense yëpp yi nga xamante ni def nañ ko. di sant bu baax zone yëpp yi nga xamante ni ñoom yàlla dogal na ni ñëwuñu ndax mel na sori mel na zone Ziguinchor ak lu ci mel ne zone Mourtani ak lu ci mel ne zone Maroc. yooyu tamit ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm gis nañ seen yëg-yëg Mourtani sax am na ñu bàyyi koo foofu ñëw kon loolu mooy li nga xamante ni mooy budget bi nga xamante ni fondation ànd jëfal Serigne Saliou dégagé woon na ko mu génn ci zone yooyu nga xamante ni moom la ñu lim xam nañ ne incha allah kon ñu jàppe ko noonu te xam ne jëf ji rek moom moo ñu fi bàyyi jërë ngeen jëf.